La télé des surprises et du suspense. yow. soo wàccee nooy def bâche bi. mu koy xar. da ngay dugg def première après nga ñëw feelu ma. waaw kontaan daal kontaan rek mais Ameth loolu bëgg Ameth loolu jarul laaj sax sama jabar sama aljana Ameth kii féexal sama xol. moo rafet dafa coofe dafa rafet trop yaatu bu mu yaatu ak oyof bi bëgg ma tamit te yemalewu ma ak kenn teral na ma daal dëgg yàlla teral na ma fépp dama kontaan parce que ñu bëri dañ ne woon du am quoi fekk mu am mu fees dell donc man dama kontaan si moom bu baax parce que lépp moom la ne ko ciir si dëgg ba na rafet di sant fay moo neex sa yow tam takkal nga lii kal nga lii téléspectateur Balaye Actu ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal di leen kontaane ci ànd bi ngeen ànd ak ñun qualité beeg fidélité bi tey nag ñoo ngi fii ci Pout daal di fii ñëw benn mariage bi nga xamante ne Babacar Faye mooy daal di jël soxna ki nga xamante ne mooy soxna Ndour daal di fii teew nag daal di xool xale jigéen ñi ñu sañsee ku nekk ñu laaj la nag lan mooy sa teewaay ci bis bi ay tax damay xool nag bu gën a sañse ma ñëw mi fi toi de loo ki door ko dugg kër jàmbur danga man
yow loo ci mën te or bu la neex bàyyil fitu jeeg di dal jeeg bu ni yecc nelawatul fitu jeeg di dal Koura Fall madame Badiane lu waral sa teewaay tey ci bés soxna di sama rak di sama doomu bàjjan ñu bokk lépp nag dëgg neexul ñu bokk deret ki ko jur ak ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay dëgg neexul muy sama rak ñëw ci bisam bi tey féete ko di ko ñaanal jàmm ak salaam ak njaboot bu barkeel sëy bu barkeel barki Sëñ Fallu
tey ci bés bi. waaw soxna sama rakku jëkkër la sama njëkke la mu doon ku baax ku yaru waaw baal ka tamit mu doon ku baax ku yiw ku dal ku teew ku dëgg neex yaay bi mu ñëwee ba tey moom tata la may wax tata waaw bëgg sama doom léegi bay bëgg a dee macha allah daal loolu tax ma teew fi anja kii mooy seeru soxna wi ndeelu ma xool sa sañse ñaaw ku ragal du ko def du daase waaw yow wee sa sañse lan la noir sa debel la ñu wax barki yonent bi te noir xeesal baaxul bul xeesal noo tudd Ngoone laa tudd Ngoone lu waral sa bis sa teewaay tey si bés soxna sama rakk la ñu bokk ndey ak baay ñu bokk nekk sama rakk ju baax ñu may ko Babacar ak sunu mag yi nekk ba France yaa ngi gis moom waa ku la sañseel tey Fadiagne moom ma sañseel ak Papa sama tailleur bu wóor bi nga xam nga sa robe bu baax na mu ñawul baaxul xam naa loolu yan qualité nga ñu mën a wax ci soxna non soxna sama rakk ju baax la bu yaru mooy suñu comédien de famille vraiment elle est très jolie en plus dafa yëg nit gaaw naa miin nit ku baax la moom dëgg yàlla bëgg naa si kanam nga daal ci géew bi wane sa bopp waaw man ak moom si koñ bi laa dëkk. luy sa teewaay ci bés bi tey. ñëw rek pour ñëwal sama rakk rek baax yaru barke Serigne Saliou am yitte si nit bëgg nit moo tax ma ñëwal ko jaral na ma lu ne na si xew wax dëgg yàlla. mais mbaa ni ko wuy si weer rek xeeboo ko. musuma kaa xeeb naa ñëwal sama rakk di ko xeeb. léegi yan qualité nga ñu mën a wax ci moom. soxna baax rek wax dëgg yàlla yaru na baax na wax dëgg yàlla ku ko am nit ko baax jëkkëram tamit maa ngi koy ñaanal mu teel ma soxna bu baax xale la mu teel ma ko bu baax wax dëgg yàlla nit ku baax la. Mashallah li nga def mbaa xeeboo ko yaa jongo ma kay noo tudd ba pare. Marietu li nga def mbaa xeeboo ko ku la ñawal. sama tailleur. waaw Marietu ku la may gëm. merci beaucoup. ayca dama bëgg na nga wax ma lan moo nekk sa teewaay tey ci bés bi. ñëw jàppale suñu doomu nday rek waaw ndax ñun moom dañoo yàgg ñun ak moom depuis ba ñuy nekk xale ba léegi te dara ñaawul lépp ñoo ko defandoo kon bu amee bisam faaw ñu ñëw fi teew jàppale ko
loolu la. ayca nee na ñoom ñooy ànd depuis xale te Olof Ndiaye nee na wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon lan nga ñu mën a wax tuuti rek ci moom. Coode baax na nit ku baax la nit ku ouvert la te it xam na bu baax moom mooy kan ni mu mel fii de bis bu ko yóbboo fa muy see ñun am nañ njort bu rafet si moom macha allah. ayca dama bëgg na nga jug nit ñi xool sa la nga sañse waaw waaw yaa jóg nga ma kay jugal wëndeelu jaayul tourneel laa ilaaha illallaah jëlal xale bi ngay xoole yaa jógoo ma kay xam nga dama bëgg ku sañse waaye kii way sa manday bul xeesal de xeesal baaxul bul xeesal noo tudd Agila tudd. waa ku la lanti wuli mata sa rouge noir lan la waaw gis nga ñëw rek. man dama bëgg nag yow nga jug nga wax ak man da ngay jug nga wax ak man nit ñi gis la nga sañse yaa jógoo ma kay daa am ku gaare ci buntu kër Cheikh. lan moo nekk sa teewaay tey ci bés bi. teewaay bi tey c'est normal parce que soxna sama mag la sama doomu baay la parce que papaam ak sama papa ñooy ànd ñu bàyyile ma papaam donc c'était normal ma ñëw si bés bi. lan nga xam ci soxna de vraiment nit ku sympa la baax na oyof na bëgg na nit amul benn problème nitu kese la te vraiment jëkkëram amul dara lu muy tiit si moom ndax am na jabar bu baax bi mu doon wër. yow gis nga regaaru xale bi xujjuma yow xool ma wayaay. Babacar
yaa bëgg Fallu ni nga mel sëñ Fall moo ko def yaa bëgg Fallu moo bëgg Fallu ni nga mel sëñ Fall moo ko def yaa bëgg Fallu soxna moom suñu rakk ju baax la macha allah moo waral ñu def déplacement ñëw fii nii tey teewal ko bésam bi ndax nit moom amul lu dul bésam macha allah. ku la may këpp. maman Derviche macha allah. yaa jogo ma kay. ni la yàlla jox nga jox ko ñi la yàq ni ko yàlla jox mu jox ko ñi ko yàq jigéen man Khady laa tudd Khady Seydi. loo bokk ak ki nga xamante ne mooy xew. sama rakk ju baax ma jóge ba Ziguinchor ñëw fekkee xew bi mu jaral ma ko nag mu yaru baax yaatu ci man jox ma cër di ko ñaanal sëy bu barke. Olof Njaay dafa ne ndax diw bu baaxee ndax mbokk yaa ko wax dama bëgg nga wax ñu tuuti rek si ay qualité wu soxna. ah soxna daal en tout cas xam naa yaru na baax na bëgg na diine respecté na ñëpp wax dëgg fa yàlla su ma continuer rek damay jooy. kon sa xel dal na ci moom. wallaahi am naa xel bu dal ci moom. ay ca yaa jogo ma kay. sama sa doon du ma la wutal noonu da nga kuy sa doon ki bëggoon na mel ni yow melu ni boo koy doon sa doon li nga defoon na cee gën yàlla xam nga may yar sa noonu ndox mar na noona ñoo ko may yar sa noonu ndox ñoo ko may
sëy bi dina am su ne leen ko sëy bi dina am aw leen ko sëy bi dina am yàlla ko dogal laata ngeen tudd fee ca aras noonu ne taxaw di la xas naa ko nangu jaral na sa noon yi bëggunu xam nga sa noon yi bëggunu am noon du bëggul yomb naa xam du tali nelaw ban koy ñuusalee col ko day bëgg muy yuguri muy yagari aw leen ko yéen baakoon tàgg yàlla bu mu gaaw a jeex ki ngay sëleel dala nopp yàlla bu mu gaaw a jeex kon Moussa Faye kër gi mooy tàggat waaw Moussa Faye man kii may bëgg xale bi taxul ci li man dinaa ko wan amoo judd amoo taar amoo dara yàlla amoo judd amoo taar xam ngeen ki may bëgg a taasul kuy di ko dara kuy fëgg siiri boy bi kuy fëgg awoon siiri boy bi kuy fëgg La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.